asalaamaaleykum sama gars yi maa ngi leen nuyu ñëpp di leen ziare di leen balaa wax bu baax a baax vidéo bi nag li tax ma def ko tey ji mooy comme li ngeen gisaat rek continuer di promouvoir góor jigéen ñi continuer di leen may doole ci réew mi di leen defal seen ay publicité di leen gën a may buzz ci réew mi te kenn def ko du Wally Seck moo tay li muy def à la fin wax ji moom amatul li ci kenn di raayal wala lu ko kenn mën a jëlee amatu ci lii moom carrément wala ne la moo tay li muy def da leen di jàppale day ànd ak ñoom da leen di may doole ci réew mi lii amatul kenn luñ ciy laam-laame amatu yi dafa leer nañ ne moo tay li muy def amul sikki sàkka nekk ci man nag damaa xamul ban pouvoir la Wally mën a am ci réew mi da mën a am ba tax Sénégalais yi di xeex li ñuy xeex moom mu taxaw di ko gën a assumer di ko gën a def te ñu bàyyi ko si ne Thiel à la fin ay naafeq la ñu mun ci doon nit ki yor alalam dañu ko xëpp may kii oto may kii xar may kii kër tax muy def di naqari yàlla nga teg sa tànk ngir lim lay may ana sa ngëm yàlla nooy gëmee yàlla nit di la corrompre nga di ko nangu xar mi lay may oto mi lay may yàlla mi la bind may la kàttan goo ko lekkee may la kàttan goo dawalee oto bi ne la lii bu ko nangu bul ànd ak ku koy def del ànd ak ku koy xeex léegi yow nga taxaw bañ ne yow da ngay ànd ak ki koy may doole ci réew mi ngir lan alal ji mu lay jox à la fin naa fekk nga yow mi ko nangu naa fekk nga boo waxee nag ñenn ñi di ko gisee neneen ñii di saaga bàyyi leen jàng mu dund dundam bëggee dund dundam na ko dund ci li ñu sunu saree xam may beneen dëkk bu mu dem dund ko fa moo xam Amérique dëkk bu ñu ko légalisé bu fa demee moo xam yoonu Sénégal yi nekkuñu ci mais réew mi ñun ñoo ko moom duñ nangu kenn di fi ñëw di ñu imposé lu ñu neexul ak alal joo mënti yoon nga jëm moom ca xaj Wally Seck du moo fi njëkk a woy te du moo fi mujj a woy munu fee woy lu raw lu fi ay baayam woy nag man damaa xamul benn gëm-gëm la am ne moom téye na Sénégal téye goo xam ne si li ñuy xeex mën na ci continuer di ko moom di ko fësal te du Sénégal duñ ko bàyyi bu gëmee loolu mu ngi nax boppam Sénégal nag mën nañoo nekk sa ginnaaw di yappari moom ngay wax lu la neex ñu topp sa ginnaaw ngay defi faute ñu lay accordé ñii di la lam di taxaw di jéem a dëgërlu naan tëyu ko ak nangam mais bu dee ba affaire yi leer naññi ñoom ñëppay taxaw wan la ginnaaw définitivement bay wala nga teel a dellu ginnaaw ci li ngay nekkee li ngay def nii du dëgg du yoon ba nga teel ci dellu ginnaaw xam ne ñii lay jox alal ji nii bis bu la Sénégal yi wane ginnaaw ñoo la fi ñukk wan la ginnaaw ñoom it foo àgg tey Sénégal yi dafa àggal boo mënee may nit oto Sénégal yi la boo mënee may nit kër Sénégal yi la ndax da ngay woote ñu ñëw seen dërëm yeeg ñaar dërëm yeeg 10 000 ñu lay jox moom nga am ba tax nga mën a am li ngay am comme respecter Sénégal yi combat bi ñuy xeex ànd ceeg ñoom nga xeex la leen ko mënoo ko nga bàyyi ci lese ci génn ci bañ a may kenn doole bañ a ànd ak kenn def nga ko fi du benn di ñaar son nga fi moyen bi indi nga say fecckat ñu taxaw digg seen di fonante indi nga fi saag yi et cetera tey nag yaa ngi ñëw di def sa soirée jël say décor def ko drapeau LGBT déjà li nga def yaa ko tey tegu ko fenn képp ku ci taxaw nag di ko jéem a layaamal fi ne nii moom di jéem a jëlal Wally position naa fekk nga amul sikki sàkk li moom ku ñeme dëgg du jëlal di ko ñemewut taxaw di ko jëlal position kenn ñemewu ko lii moom dafa leer nañ li mu def nii ak tayif la maa tey dëgg la doxee ak Sénégalais yi lii moom respecté wuñu benn Sénégal ndax mu ñu respecté woon lii muy def du ko def mënoo def pour Sénégal di def lii ngay def teg sa tànk ne doo ko bàyyi te ngay da nga ñoo respecté bu ñu waxee man li ma gën a métti muy tudd Cheikh Ibrahima Fall ne Baye Fall dana doon góor jigéen Baye Fall yambar sax du doon moom Baye Fall aska ak góor jigéen di promouvoir góor jigéen dana doon Baye Fall di leen may doole dana doon Baye Fall góor jigéen ñoom ku leen di may doole rek góor jigéen nga moom amul sikki sàkk lu bon moom ko koy def ak ko koy jàppale ñoo ci yem lu bon la ñuy def kenn amul différence kenn mënu ko di séparer mënut a nekk te Baye Fall yi nga tuddoo di promouvoir góor jigéen ñi doo Baye Fall Cheikh Ibrahima Fall nekku ci lii ku ko gëm du nekk ci lii ku gëm Cheikh Ibrahima dina tal layeen lu di may ay góor jigéen lu ñu wax di leen may bës ci réew mi nit ñi leen bàyyi xel ku gëm Cheikh Ibrahima Fall du ko def kon boo nee Baye Fall nga du dëgg ci yow na leer wax ji day leer am luñ fi raayal ak di ko layam amu ci lii moom maa tey dëgg la jëfi maa tey la lu Wally Seck def tegu ko fenn fu dul ne maam Sénégal yi moom dafa dem ma xam ne réew mi boo fi amee xaalis loo neex def bu fa amee xaalis lu la neex def boo kii bi sëqatee bala nga naan alhamdulilah ñoo ne yarhamkallah di dundee ci loo kenn xamul nit ki da ngay am ngor am sa dignité alal ji ñu lay jox tey ji xëy duñ juboo la rek bu ñu xëyoon xëy juboowaat taal ko dañuy xëy juboo taal ko ngor moom boo xasee ba ñàkk kenn doo ko jaay te doo ko for ci mbedd yi kon nit ki da ngay am fulla nit ki da ngay am loo gëm lu metti nga dese ca ngor ana ngor mais topp alal nit ki tax nga topp di yappari lu wax nga ne ko waaw te xam ne li mu nekk ju dëgg du yoon doo taxaw nga wax ko li ngay wax buy ànd yow ci dëgg ànd yow ci dëgg bu lay bàyyi ci dëgg mu bàyyi la ci dëgg xam ne fii yàlla rek moo mën a téye nit ki ba da torox keneen koo yaakaar ne mën naa téye ba da torox du dëgg bu la bàyyi woon tey ngay xam ne si ne yorul sa wërsëg yàlla mi la sàkk moo ko yor moo la koy jox ba nga doyal bu la waree rey tey dalay rey tey
loo wut lekk du ko jaar ci nit lu jaar ci Wally ñëw ci yow daa fekk nga war kaa lekk lu yàlla duglu ci yow du si ñëw kon am leen fulla seen bopp ngeen am jom taxawal nit ci mbedd di ko saagaal a pare chaque jour mu lay gàccaal nag mën naa ñàkk nit ki boo koy saagaal day def lu tax nga jar ka saagaal saaga si dafa wóoru kenn du ko def waaye booy saaga da ngay saaga ko jar a saagaal koo nga si ne boo taxawee tey ne tëyu ko saaga ci nit suba ngis mu defaat du ko gën a pire ku taxaw saaga waat tey ëllëg mu defaat du ko gën a pire nga gën a amaat gàcc dafa jot Wally arrêté li muy def dafa jot mu arrêté te ñuy dem ci soirée bi war nañoo xoolal seen bopp bu fekkee ne ñoom ay jullit lañ dañuy xeex góor jigéen nanguwuñ góor jigéen war nañoo xoolal seen bopp naka lañ ngay demee ci soirée gis ñu teg fa drapeau góor jigéen ngay continuer nekk ci soirée bi boo ko mënta fa ci sens nga quitte salle nga nekk fa def lu la neex n'importe quoi. yaa ngeen jëf beneen yoon ci yenn vidéo merci à vous.